respect bi nga ko jox la mais yow say octave ak sa baat yow kenn yoru ko ci àddina yow nga mën a way de Papa Diouf a dox baay yow dootoo pour fii da ngay am respect rek bëgg Sénégalais yi moo tax nga leen di mosal mais yow xoolal maa toog nga toog États-Unis ñoo la soxlaa gi Europe ak Asie Océanie Belgique ak fépp yow naanaan nga yow ñëpp a lay jox respect yow ñëpp a lay jox respect wala ngay moroom kenn yow gore nga baax nga doo def dara ngir ngistal koy may da nga koy nëb yow Papa Diouf li ngay defal barki Seydina Mohamed yow li ngay defal nit ñi wuy ma li ngay defal nit ñi yow li ngay defal nit ñi te kenn yëgu ko barki Seydina Mohamed buñ ko waxoon fii àdduna tukki kii du def ngir dara du def ngir kenn gis ko maa leen koy wax ngeen di dégg barki Seexul Xadim laa la wax Serigne Touba rek laa yaakaar kii li muy def te kenn gisu ko buñ ko waxoon àdduna tukki barki yaa Rasulullahi du def dara pour kenn gis ko. donc di remercier suñu mag Birane Sarr bi nga xamante ni jamono yi may wax ak yéen